bu ko defee moom sikkar la boo xam ne sikkar la boo xam ne yéeme na trop trop trop. waaw mu yaa allah yaa saare yow yaa xarib yaa mujib képp ko takkoo di ko def incha allahu taala di nga am ijaaba, di nga bokk ci awliyaa laa yi, di nga say mbir tam dana gaaw te di nga am yëkkatiku. boo ci sàkku wërsëg di nga ko am, boo ci sàkku daraja di nga ko am, boo ci sàkku njéggal di nga ko am, boo ci sàkku yàlla nangu la di nga ko am. dina may xabool mooy maanaam suñu borom nangu la dëggantaan. même soo ko dee liggéey ni dana la may xam-xamu maanaam baatin. kon mu ngi noonu muy yaa allah yaa sarixu yaa xarib yaa mujibu yaa allah yaa sariw yaa xarib yaa mujibu yaa allah yaa sarixu yaa xarib yaa mujibu